صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد nañu muñ mbay mi feeru tey dunu fàtte salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad nanu màggal Ababacar mi nu wóolu salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad xaalifaay géej gi dambe penku ba soowu ku ko xuus la wala nga wàññeeku te dellu jéggiwul jàmbatul du xaste du gaar du ko waay wax mu bàyyi la kii ko wóolu salli rabbi sallu ala nabi ahmad mbay jéggiwul jàmbatul du xaste du gaaral lu ko waay wax mu bàyyi la kii ko wóolu topp yàlla ak yoneen la jàngal njabootam ku ko teg baat du geesu yàlla la wóolu salli rabbi sallu ala nabi ahmad mbay topp yàlla ak yoneen la jàngal njabootam ku ko teg baat du geesu yàlla la wóolu yàlla yonent ak Cheikh ak Maodo la jiital ñooni mbay si doxal si yow la nu wóolu salli rabbi sallu ala nabi ahmad mbay yàlla yonent ak Cheikh ak Maodo la jiital ñooni mbay si doxal si yow la nu wóolu Shamsu diine sa tur bi Maodo demee tey raxuloo diine xalifa yaa ma tawul salli rabbi sallu ala nabi ahmad mbay Shamsu diine sa tur bi Maodo demee tey raxuloo diine xalifa yaa ma tawul la mu daan def nga def tey it la mu daan bañ jëfe woo ko ba Yàlla fay la ci lool salli rabbi sallu ala nabi ahmad asla mu daan def nga def tey it la mu daan bañ jëfe woo ko ba Yàlla fay la ci loolu man gan ak gagul ci berndel ku teew nangu leen jëf yi Yàlla mbay si la woon salli rabbi sallu ala nabi ahmad man gan ak gagul ci berndel ku teewul nangu leen jëf yi Yàlla mbay si la woolu xaalifay gor si Yàlla fal yënguwul ngir jëfi baatin ja ca moom gor du ko fàtte salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad salli rabbi sallu ala nabi ahmad xaalifay gor si Yàlla fal yënguwul ngir jëfi baatin ja ca moom gor du ko fàtte rafetal nay mbiram ci diine ba xëy war fasu leer jëm ca Yàlla mbay dunu fàtte salli rabbi sallu ala nabi ahmad góor ji rafetal nay mbiram ci diine ba xëy war fasu leer jëm ca Yàlla mbay dunu fàtte danu war sant Yàlla mbay dafa faf tiis bi naroon gar njaboot gi sëf na ko yóbbu salli rabbi sallu ala nabi ahmad ñi dan war sant Yàlla mbay
dafa baptise tiis wi naroon gaar njaboot gi sëf na ko yóbbu dafa duy ndaay fees ba tuur mu jox nu potu ndaa làq noo ci des na nu féete salli rabbi sallu ala nabi góor gi dafa duy ndaay fees ba tuur mu jox nu potu ndaa làq noo ci des na nu féete jikko yónneen ja mu yor ñépp ko seede dafa am cër ca yàlla ñépp ko seede salli rabbi sallu ala nabi góor gi jikko yónneen ja mu yor ñépp ko seede mbay dafa am cër ca yàlla ñépp ko seede jikko yónneen ja mu yor ñépp ko seede mbay dafa am cër ca yàlla ñépp ko seede jëf yaaram ji mu jëf ñépp ko teewe na bi mbootam ba xëy ni mes du nu fàtte salli rabbi sallu ala nabi góor gi jëf yaaram ji mu jëf ñépp ko teewe na bi mbootam ba xëy ni mes du nu fàtte sunu yónneen ba altine besuuteem sunu xalifa bi mbay altine besuuteem salli rabbi sallu ala nabi góor gi sunu yónneen ba altine besuuteem sunu xalifa ba mbay altine besuuteem sunu yónneen ba nekk Aïcha la faatu sunu xalifa bi mbay nekk Maam Astu la faatu mbay salli rabbi sallu ala nabi góor gi sunu yónneen ba nekk Aïcha la faatu sunu xalifa ba mbay nekk Maam Astu la faatu bu nu jooy gaynde bay nay gaynde te booful mu di xar mbaabarom ku seddu du ñeete salli rabbi sallu ala nabi nun ñi bu nu jooy gaynde bay nay gaynde te booful mu di xar mbaabarom ku seddu du ñeete randuwul dafa làqu toog di nu seetaan sunu jëflante ak gayndem yi mu bàyyi salli rabbi sallu ala nabi mu nekk mbégte mu rëy mbokki taalibe yëpp ñu santaat suñu borom rek ndax bés bu rëy la bés bu màgg la spécialement nag édition bi tombé ñu nekk ci weeru gàmm ñu tombé tamit ñu nekk ci féete centenaire làqu Seydi Hadji Malick mu tombé aussi fukki at 10 ans jour pour jour presque li Moustapha Canada di existe tey donc actuellement octobre bii ñu nekk 10 ans ci ginnaaw lañu demoon ci moom mu dem ci muy juróom sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amine yàlla yàlla yokk leeram fu mu jox ñu ndigal sos daayira bi kon ñu ngi célébré anniversaire boobu tamit ci édition bi kon nag ñuy woote waat rek suñu mbokk New York yi jot leen leen seen réservation d'avion mu ngi waaj ñëw suñu bàyyi bi fa nekk Ba Omar Sylla suñu tonton Cheikh Thiam ñu xamante sa ak soxnaam jël réservé ba ñu war a yegg si dans les prochaines heures kon nañ bokk ñu naan daan bool bu war a jóge Ohio Cincinnati war na yegg si suba ñu ngi présenté mbokk bu baax bi Abdou Aziz Ndiaye jógee ba Paris wax dëgg yàlla ñëw ngir jëm seen ak bés kon nag ñu ngi woo àddina bi yëpp di wax waa Montréal rive nord rive sud section fu mu sa fi am section ñu leen di woo ci programme bi naka lay tëddee ajjuma incha allah xadar juma bu mag mooy am
ci siège Dahiratoul Muqtafina bi Ansaril Abaï wal Ajdad ci Canada sëriñ bi di ko taxawee ak mbokk yu baax yooyu. Samedi bi ça va être la grande conférence à l'hôtel Montréal Métropolitain incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Dimanche bi nag mooy bés bi nga xam ne moom la sëriñ bi di may Dahiratoul Muqtafina mu nekk seen ziar ci la ñuy ñëw ñu joxe dénkaane yi ñuy dénkaane waxtaan ak njaboot bi tegaat ñu ci yoon delluwaat ba yàlla indiwaat loolu mooy nekk programme bi incha allah ñu ci woo ñëpp di wax daal sant yàlla alhamdulilah ñu ngi ci 4e édition ñaanu mag bi moom day law di dem rek sëñ Abdou ba mu ñaanee ne mbir mi dina dem ci lañ xam ne dina dem boobaak léegi yokkute rek li ñu gis ñu dellu dala ngir mag yi seen taxawaay seen i ñaan ñun ñuy jaar toujours ci yow yaay suñu buntu fii ci awal suñu nuyoo ak suñu ziar dañ koy jël teg sa loxo yow yaa ñu koy jotaleen ci xalifa bi suñu wayjur suñu kilifa suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy Mansour ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam te yokku wéram wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na ba li mu naal ci kër maamam mu yeggali ko ak sagom te yow it ñun yàlla ñu yàlla dimbali rek ba saay boo gestoo gis ñu taxaw sa la mission bi mission Seydi Hadji Malick la mission Serigne Babacar Sy la mission Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine la ñun ñu la ci jàppale fii kon nag ñi ngi jéem rek ci sa ñaan ñi ngi góorgóorlu te yàlla ñu ngi dimbali kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xanaa ñu bàyyi asalaamaaleykum soxna di ak mbégte di am mbégte ci gis leen di am mbégte ci fekk si leen ni ñu ko daan defee ak yu bëri ci gannaaw ay jours périmètres après la création de la Dahiratoul Muqtafina ci du Canada ñu ñëwaat tey di bokk ak yéen mbégte mooy célébration bu Seydil Hadji célébration yoonu jàngale célébration liggéey mooy surtout ànd bokk ñi nga xamante ni ñoo ko nekkal ci Sénégal jiital ci le khalife général Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour ak njaboot ba mu tënk yëpp ñu ñëwaat ak mbégte moom fekk si leen ngir bokk ak yéen jëflante bokk ak yéen ànd bokk ak yéen liggéey ñu ñaan yàlla ñu doon fekk mën ko mottali ak sago te yàlla may leen fii ngeen samp fi samp teranga bu dootul fekk ak ku ngeen ko bokkal ci réew mi diggante Canada ak li ko wër ba bokk yi leen war a fekk si jógee ba États-Unis New York wala Ohio ñu ngi ñaan yàlla leen yàlla ay ñëw ci jàmm ñëw féex may leen it dalu jàmm te may nu ndam li nu seen pour lu kawe suñu jox yàlla defal na incha allah ce sont ces propos incha allah que je tenais à rajouter des propos de Ablaye et incha allah espérons que fii ak ñu jëm ci bis yi incha allah danañ gën a yaatal wax ñu ngi am mbégte lool ci teeru bu rafet bi di am mbégte lool ci seen yëg-yëg par rapport ak xadara gi nu bokk ak yéen et surtout le statut que nous partageons avec vous, le statut de fils d'El Hadji Malick. Nous sommes tous des enfants d'El Hadji Malick et nous partageons cet idéal communautaire. Barakallahu fikum wa hayyakumullah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. asiyaay su fi mbaax doon saxal seen maam du fi jóg tey su fi cër doon saaxal mam bay du fi jóg tey ku di soppem jëflante naa yow ci baatin day raw ñaari lamp sax lay niite salli rabbi sallu ala nabi asiyaay ku di soppem jëflante naa yow ci baatin day raw ñaari lamp sax lay niite nañu yëm jëfi yàlla moom dafa wuteeg li mu nas gor sa dem na gor du cofaate salli rabbi sallu ala nabi gaañi nañu yëm jëfi yàlla moom
dafa wuuteeg li ñu nas gor sa dem na gor du ko fàtte ya ca moom tax ma sunoo foñ du mu weddi ndigal maam yaay sunu béete salli rabbi sallu ala nabi góor gi di ko yaaram ja ca moom tax ma sunoo foñ ñun du mu weddi ndigal maam yaay sunu béete dafa nu daan bégal ne la mu lay bokk ba ci man ak yéen dem ji ñépp la metti salli rabbi sallu ala nabi seen maam dafa nu daan bégal ku nekk la mu lay jox ba ci man ak yéen dem ji ñépp la metti dafa tàllal loxoom njaboot di ko wër musuñu xiif ba dem feneen fi fakkaari salli rabbi sallu ala nabi góor gi dafa am diine am ngor am sutura xel rawemando mu ñak tabe dëdduute dafa am diine am ngor am sutura xel rawemando mu ñak tey dëdduute dafa am diine am ngor am sutura xel rawemando mu ñak tabe dëdduute na ko yàlla yokkal leen ya mu fekki sutural ñi mu ba gannaaw ba ñu màggat salli rabbi sallu ala nabi seen maam na ko yàlla yokkal leen ya mu fekki amiin amiin sutural ñi mu ba gannaaw ba ñu màggat amiin seen maam na ko yàlla yokkal leen ya mu